nga xam ne ku ko romb rek leneen rek lakk la foofee nag la rafet commencé mbir naa la bu nekk ci kanam yàlla muy giide malaaka mën a romb muy diine yéen ci mën a romb wala lu fa repassé rek raf mooy nekk sa jaam bi lay giide dégg nga dafa am koo xam ne koy leen ci présidence fa am koo yem ak diw jëlee dafa dem fu muy yem ak diw ak ki nga xam ne moo leen ba ci président bi gis ko loolu moo def fii de wala qad ra'aahu Muhammad gis na Jibril ci mel wax yàlla bindee naslatan yoon maratan uxraa beneen fan inda sidrati fa dem muntaha mooy ñu ci asamaan juróom-ñaareel la lu bëri lañ ci wax man ci mën a xew daal ci may joro aras la laa yatajaawazuha ahadun min al malaa'ika wa xayru gis nga de foofu daal mooy tribunal bi moom waaw foofu daal mooy dernier ba de ba mu dajee moom foofu nag ne ko saa waay fii laa yem mu ne ko lu tax mu ne ma minnaa illaa lahu maqaamun ma'luum ñu ne la sabab isra wa miraaj nag suuf ak asamaan dañu xuloo suuf ne ko asamaan maa la gën asamaan ne ko déedéet suuf maa la gën ñoom ñaar daal ñu xuloo suuf ne ko man mboolem yonent yi sama kaw lañ juddoo ci sama kaw lañ dund te buñ dee ci lañ leen di rox naka ñun mboolem jullit ñi mboolem jàkke yi mboolem jumaa yi ñëpp ci sama kaw lañ nekk de asamaan ne ko maa la gën ndax taw bi nga xam ne mu ngi wàcc nit ñi di dund te ku dund doo man dara ci man la bàyyi ko jant beeg weer yi aljanna bayti ma'muur yëpp ci man lañ nekk de waaye suuf ne ko li ma la gañee mooy ki tax ñu bind na yow bind ma ci sama suuf la juddoo fi lay dund fi lañ koy rob asamaan jooy ne yàlla kat suuf gañe na ma may ma ci moom cër lii mooy sababu yàlla jox Muhammad bi ponki islam yi juróom yëpp joxee ko ñeent yi ci suuf benn ba di julli mu ne kaay ma jox la ko donte nit ku ca kaw nag la mu wax Jibril nag mooy demal ca aljanna boo demee ñin fukki junne alburaax ña nga fa alburaax bu ne jëba ñu ngi ko bind ismu Muhammad yi boo demee jël ci kenn nag indil ma sama jàmbur di Muhammad ba mu demee fekk ñin fukki junne alburaax bu ne jëba ñu ngi ko bind ismu Muhammad yi yëpp ñu ngi yuqi seen dox nag bëgg a doon alburaax door a jëli leen subi am alburaax boo xam ne daal sëggal doxam di jooy Jibril ñëw ne ko waaye yow moom lu tax sa gars yi yëkkati seen dox nga sëggal sa bopp mu ne man daal sama xol bi ma déggee turu Muhammad ñu wax ko ne kenn ci ñun moo ko yóbbu damaa kontaan bëgg ko ba tax ma sëgg nii mu ne ko tey ma dajale ak sa xarit la man tawaada'a lillaahi rafa'ahu mu jël ko nag ñëw fekk Muhammad nit ku mu haani mu tëdd di nelaw mu fëgg ko dafa yow sa borom nelawul ngay nelaw ne ko Muhammad jugal mu jóg mu jàngal ko nu ñuy jàppee Muhammad daal di jàpp mu ne ko julli ñaar rakka mu julli ñaari rakka moo tax kon ñu bëgg koy tukki nga julli ñaar rakka moo tax ñu bëgg koy tukki nga laab su ko defee nag ndeysaan mu ne ko acca waral ñu dem dégg nga bax la bi ndeysaan alburaax bi commencé daw mu ne ko yow looy daw taxawal mu ne ko xanaa mu amal garantal ma aljanna mu ne ko yow aljanna naa la jëlee loolu lakk bi mu ne ko gis nga Jibril lu ne dana ko ci kaw asamaan fu ne ñëw ne ko ci aljanna fu ne dem na ko te tey moo njëkk safara xanaa mu wallul ma ko Muhammad ne ko wallu naa la aljanna bu ëllëgee mu julli ñaar rakka départ dem fii ci jàkkaam gi ci Medina julli fa ñaari rakka dem ca baytul lëmm mooy fa Iisaa juddoo julli fa ñaar rakka dem Tuuru Sinaa fa yàlla doon wax ak Muusaa julli fa ñaar rakka dem Yerusalem nag fekk malaaka yi wala yeneen si ñu la doon Aadama ilaa Iisaa ñëpp toog di ko xaar mel ni imam bu ñu xaar ci àjjuma Jibril moo li xaar sallallahu alayhi wa sallam daal di jiite gaa yi ne ko waar ñu ba paree waar leen ñu tegal ko échelle nag mu wuti asamaan léegi nag bi ñu demee ba ca Sidratul Muntaha ànd ak malaaka ya wala asamaan fu fëgg rek ñu ubbil ko bi ñu demee nag ndeysaan ci Sidratul Muntaha délégation bi am na ñëpp wante nañ ndax kenn ku ne daa am place boo xam ne fa nga war a yem bi ñu demee nag ba xaritam bii di ko indil wax yu doon ndox digganteem ak asamaan ne ko fii la fii mooy sama place mu ne ko amul naa ñu faariqu xaliloo mu ne ko waaw de wa minnaa illaa lahu maqaamun ma'luum fi ñu toog di waxtaan noonu rek mu dégg kàddu goo xam ne nit ne ko kàddu Aboubacar ndeke du moom mu ne Muhammad Aboubacar Muhammad ne Aboubacar daf maa jiitu ci yàlla xatif ne ko déedéet yaa àndoon ak moom ca xuntuma te mooy ki nga xam ne moo lay wutu moo la may sa sét bi moo la njëkk gën ci baali xëy dañoo ko witri waaye du moom de Jibril ne ko nag bala maa wàññeeku da nga ma garantal bu yomal xiyaamee ma tàllal sama mbagg gaa yi jaar ci dem aljanna bu ne ko garanti naa ko wàññeeku ma door a wàññeeku ma ngi naan ma ngay dégg kàddu gu naan ko ak lu mu nii jigi si may raxam gisul borom waaye ma ngay dégg kàddu ga ma ngay dagg kiiraay pëj kiiraay juróom-ñaar fukki junniy kiiraay ci kaw juróom-ñaar fukki junniy kiiraay ba mu demee ba jàkkaarloo boromam ne ko attahiyaatu lillaahi assakiyaatu lillaahi tayyibaatu salawaatu lillaahi dégg yàlla ne ko assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullaahi wa barakaatuh
malaaka yi ne ko assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihiin moo tax taay ñetti ko composé waxi yoon Makka waxi yàlla waxi malaaka yi mu daal di ko jox nag ñetti xeetu xam-xam bii sare an la bi ci nëbbu benn araf nee na al yawma akmaltu lakum diinakum donte fu ko Alxuraan di ko xaseloo di ko yedd mu amatuñu ko nëbbu dem ba indi ko ay saar ne ko kii dañ laa njabaroon dëgg-dëgg indi ko saar woo xam ne sa bàyyi ni nii dañ koo saaga bu doon nëbbu dara nëbbu ko indi ko bu ñu ko yeddee abasa wa tawallaa an jaa'ahu al-a'maa au lieu mu ne ko abasta def ko xaybu te moom lañ doon waxat waaye ndeysaan suturaal ko kon mu ne al yawma akmaltu lakum diinakum ñu ne waaw ñaareelu xam-xam ba mooy li ñu tuddee lasaraat ñu tey di attan jox na leen ko liñ attanu nëbbu na ko ñetteel ba nag joxu leen ci benn araf loolu ñu tuddee sirul xadr bi mu essayé nag ndeysaan gars yi daal di ko wegg moo tax buur ne ci gàttal daal loolu mooy israa ak mi'raaj wala qad ra'aahu gis na moom sallallahu alayhi wa sallam Jibril te mel ne ko yàlla bindee naslatan yoon uxraa beneen naslatan yoon uxraa bu mujj ba fan la ko gisee inda sidratil muntaha dégg nga xendaxaa nekk na foofee jannatul ma'wa àddina tàppuwaay malaaka ya ak ruux son daawe mu tàqi na fa la ñu tàpp de is yax saa mooy ba nga xamante ni ma ngay muur asidara déem nga maa yax saa mbir mu màgg mu it ma nga xam ne muur na ko de soloo nañ ni déem googa dégg nga yax saahu farasum mina saabi ay garab yoo xamante ni wurus lañ koy muuree soloo nañ ne xob wu ne ndeysaan malaaka ma nga fa taxaw di sàbbal yàlla rot na ne alayhi salaatu wasalaam nee na Jibril dem na ba ci sidratul muntaha xob ya mu ngi mel ni xobi mu ngi mel ni noppi ñey dégg nga meññeen ma mu ngi mel ni ndeysaan xilaalu xajara ba yàlla muuree nag la ko muur mbir ma commencé soppeeku ndeysaan nga xam ne baxee ko ci xaal bi dem ci beneen aal ci lañ ko joxee nag juróom fukki julli muy wàññi lu ndeysaan ba muy juróomi julli buur ne is yax saa mooy ba nga xamante ni muur na ak sidrat dinga maa yax saa mu màgg lu yéema la ko muur ay gannaaw gi dul moom muur ko maa tax xawaay dimbut albasaru bi sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa maa taxaa fa saralewut ak koo ne taxaa mooy sarale xool ba xool yi la xool la wut ku yaru la ku nekkoon ci néeg wala ci place bu xool ba tëndi foo xam ne bëggut ba nii ba xool ba loolu mooy maa taxaa wa maa taxaa saralewut de xoolul ni nga ko xool la wut laqad raa gis na nag keroog min ayaati rabbihi kéemtaani boromam alkubra yu mag yee tontu yi fa mag waaye yu gën a mag gis na ko bokk na ca dégg nga raf-raf min daan moom nekk ci kanam yàlla ku ñëw moo lay yóbbu gis na ko de gis na Jibril keroog ak juróom téeméeri mbagam ya afaraytum toloo leen ma laata xerem bu ñu tuddee laata wal musaa ak musaa wa manaata ak manaata saali satta te aji ñetteel ñaari xerem yi uxraa mooy bu mujj ba la soloo leen ma ñoom dégg nga ansir asnaam qudratun ala shay'in ma ba tëw bu gën a doon Allah loolu lay laaj ci soloo leen ma seen xerem bi tudd laata ak xerem bi tudd musaa ak ki leen di tudd manaata ana lan lañ bind ba tax ngeen bàyyi leen fi bàyyi fi yàlla di leen jaam xam nga laata turu yàlla wuñ dagg jigéenal ko la laata min allahi manaata min al manaan musa min al xasiisi turu yàlla lañ jël jigéenal ko xar ko tuddee ko seen xeleen di ko jaam yàlla nga laajal ma yéeféeri nag xeleen boobu tudd laata ak xeleen boobu tudd musa ak bu tudd manaata dégg nga ana lan lañ bind ñoom ba tax ngeen bàyyi fi yàlla mi xaadir di faal li ma yasaaw ngir ñëw di jaamu lu baxi leen wax leen ma loolu ah lëkkum ndax da leen ñeel ñu waa Màkka askaturu góor wala woon ñeel yàlla um saa jigéen bañ ngeen bu ba xëy dañu ko jigéenal tudd yàlla te góor ngeen jigéenal ko waaw lu tax ngeen di jël nag doom bi góor di gën a foor ne yéen ko moom ngeen jël doom bi ngeen di gën a sàggal ngeen jox ko yàlla ci ko loolee isan ngeen ko defee suma tum séddale la di saaba aji jengi de min daasahu yadiisahu isaa sallamahu wa jaara alayhi diisaa mooy séddale bi jëng dégg nga tilka googale séddale isan bu ngeen ko defee te mooy ngeen def banaatu lilaahi baniina lakum astafal banaatu alal baniina yàlla ne déedéet ismatum séddale diisaa bu jëng de in hiya leen ñu tuddal leen ilal asmaa dara ñuy ay tur samay tumaa yoo xam ne yéen a ko tudd antum yéen waa abaakum ak seen i baay waay bi yàlla maana sa waa ci allahu yàlla jaay ci jaamu xërëm min sultaan ñu génn ak lay de in yëkka doon leen ñu topp ci jaamu xërëm dinaa sa noon dara njottu boo mat waa Allah sopp na ko antu seen i bakkan rek seetaan rafetal leen ko ngeen naan xërëm yi jaamu de dañuy jegeel yàlla boo liggéey dañuy ramu da ngeen di mel ne anaatu soxlu maanaam bu doomu yàlla xarit naa ibay sultaan wala qad jaahum dikkal na leen dana ko dikkee seen borom alhuda jub ci lamiñu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak la ñu dagg lu tax ali ñu leen bay jaamu xërëm ak ci xuraafaat yu de am bàyyi loolu lil insaan ñee la bépp doomu aadama yi ne keneen
martama naa la mbiri na loolu la demee déedéet laysal amru kama sanantum doomu aadama ji lim bëgg ak nam ko bëggee lay amee déedéet de beneen aaya mu ne dégg laysa bi amaaniikum wala amaani ahli kitaab de mbir mi du ngeen ko bëggee de jël ay yàlla rek xett ko rek ci bant yi ci ay doj ngeen ne yàlla la du noonu de am bàyyi loolu il insaan ñeel doomu aadama ji ne maatama naa leen bébé demewu noonu fa lillaahi ñeel na yàlla laaxiratu alaaxira wuyu la ak àddina falaa yaqa'u fiihimaa illaa maa yuriidu subhaanahu wa taala wa kam bëri na min malakin malaaka gis naa wax nekk ci asamaan juróom-ñaar laa tuxnii di jeeñ safaatum seen ak ramu sayaan dara de laa tasoon dara mu jeex kenn du leen ramu yéen moom muy malaaka yi ngeen wax ne doomu yàlla lañ ñu ngeen di jaamu wala diine yéen ñu naan du leen ramu de xanaa leen ilaa min ba'di an ya'zana la de gannaaw bu digalee allahu yàlla neel leen malaaka yi ne ramu leen li may saa foo neex de wa yardaatu mu gërëm wala yastahiquna illaa liman irtadaa kon yàlla gërëmut leen gërëmut seen xërëm yi gërëmut Ubal gërëmut Iblis moo tax du ngeen am ku leen ramu jëmee ku baax te malaaka yàlla gërëm na ko ak yonentu yàlla gërëm na ko borom xam-xam yàlla gërëm na ko ñoom dañ ramu de waaye kenn du leen ramu dégg nga pour ne laa yox nii di denc safaatum seen ak ramu seen dara ilaa min ba'di an ya'zana gannaaw bu digalee allahu yàlla ñaan leen këram li ma ne saa ñeen ku ko neex ci jaamam yi boo yàpp daa ta kookee muy digal muy ramu kooku ko yàlla gërëm lay doon de waaw kooku ko yàlla gërëm lay doon man sa lisi yeston yi ndoo ilaa bi isnihi inna lisi nafa gaa ñi nga xam ne laay nunu gëmuñ bi laa xeeti àlaaxira ñoom lay si moo danañ tuddee almalaayikatu malaaka ya parce que nekkati unsa turu jigéen ñu naan malaayikatu banaatullaahi dañ koy jigéenal ku leen wax ne malaaka góor la wala malaaka jigéen la kenn waxul leen ko ñoom nag dañuy tuddee malaayikata parce que nekkati unsa ba maa lu di ñeel leen kii ci wax ju di jigéen a malaaka du ngeen nañ gën a xam-xam in yetta doon den ñu topp ci loolu laa sananda rek njort koo xam ne dañ koo keree wa inna sana naka njortu laa yox ni di jën mi ne ak dëgg say an dara wa inna mi ne sanni maa yox ni mi ne ak waaye ñoom seen njort ji moom laa yox ni mi ne ak dégg waaw moo ni ko bu ñëwee ñu baamtu ko ñu ne xayrul awwali la nakire bu ñëwee ñu baamtu ko xayrul uulaa la wa in ataamu nasrun mu xayrun taqaayaroo anhum fi ma amul ko lu la waa bayaan wax de ilaa sana na ren njortu wa inna sana naka njortu laa yox ni di jën mi ak dëgg say an dara de loo xam ne lañ ko sàkku mooy xam bu leer nañ ni njortu amu ca njëriñ te mbiram yàlla nag mbiram jaamu ilmu lañ ca soxla wuñ ca sann te ñoom sann la ñuy waxee fa ahli Muhammad dëddul amanta wala buris la nga xamante nii méngoo nañ ko de antikri na wuris lu alquran de fa ahli dëddul am man wuris képp koo xam ne tawala dëddu na antikri na suñu alquran yàlla ne ne ku jox gannaaw alquran yi jox ko gannaaw lii bëgg ko wax yow Muhammad ku jox sama alquran gannaaw yow Muhammad jox ko gannaaw wala mbir te kookee nënu ila yaatu mbiri dund ku ne yaa bàyyi jege jeex kooku jox ko gannaaw waaye nag xam lal amri bil jihaad yi bañ ko diggalee jihaad bi moo nga laan ko ma xeex ak yow saalika sàkkum àdduna mabluqu mooy seen jotuwaay ñeen dufi ci xam-xam de seen xam-xam seen éthique seen sonn seen suba guddi yëpp ñoom àdduna la seen yoon ci àllaaxira de waaw mablaqu ilmihim mooy adduna moo tax loolu leen ciy def de ñoom daal jàmm àdduna la ñu def saalika sàkkum àdduna mabluqu mooy seen jotuwaay ñeen dufi seen xam-xam de an asaru dunia al axira ina na bëgg naka sa borom huwa moom ahlamu aji xam la doo ko firee gën a xam axala tafdil lay san la baat yi yàlla amul ku muy gën a xamante nel ahlam bi maana aalim rek aji xam la di man dala kuréer te mooy yéen xam sa biir yéenu dëgg de huwa moom yàlla ahlamu aji xam la dégg nga bi man ittadaa koo xam ne jum nga te itam naa la ko fay te mooy waa Muhammad ak ñu ko gëm walillaahi yàlla moom maa fi sama lépp li asamaan juróom-ñaar maa fi suuf juróom-ñaar yàlla moo ko moom de te yàlla moom mu riir yàlla moom mu njub yàlla nag dana réeral ku ko neex dana nit ku ko neex lu tax mu def loolu léegi si yiddi man yasaaw wa yahdi man yasaaw léegi si la foofu la aju lam aju dañ ko asaf dana réeral ku ko neex gindi ku ko neex lu tax léegi si pour na fay te si ne gaa ñi nga xam ne asaawo ñaawal nañ bi maa xam ne loolu nga xam ne jëf nañ ko ku ñaawul jëf ñu fay la fay jëf bi bon way ji si tax na fay li si ne gaa ñi nga xam ne tanoo rafetal nañ jëf ba wéetal yàlla topp yàlla bi mus naa ñu fay ko aljanna yàlla nag leeral na muhsiniina ñooy ñen mu ngi allisina yàlla nga yow muhsiniina ñooy ñen mu ngi allisina may gaa ñi nga xam ne itini ba noonu dañu seet kabaay ren ismi mooy màggi bàkkaar wala mooy si ak ñaaw di wax jëf ilal la ma man dane bàkkaar yu ndaw yi mu ci xool jànq bu la dëgëral te benn yoon lay doon kooku mooy bàkkaar bu ndaw
naka noonu sa loxo nga laal ko jigéen bi la dëgëru pour muy bàkkaar bu ndaw kon istisnaa bi mu xatti la laakin allamam yaxtiru bi tinaabi kabaa'ir te bàkkaar bu ndaw sax dañ ko jéggal ci saw te bàkkaar bu mag ki nga xam ne da doon dox yem ca baar ba wala baal ba séqi bu mu séqi rek bàkkaar bu ndaw la mu dem ba ci kanam daj nekkat dem ci baar wala baal daa araam xaaral ma wàññeeku teet gim teet bàkkaar bu mag ba ca mooy njaalo ga wala mu teet naan sàngara ga moo tax jéggal nañ ko tànk yam doon demee donte jéggalu ko dégg in tajtanibul kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum kabaa'ir mooy bàkkaar bu ndaw soo teetee bu mag rek ñu jéggale bu ndaw saa nga jéggalu ko le si ne ñooy gaa ñi nga xam ne tajtani boo doon danañ teet kabaa'ir ismu yi mag yi bàkkaar wala waaye sax ak ñaaw ci wax ak jëf ila la ma dale bàkkaar yi dawee rek inna rabbaka naka sa borom waasi'ul maghfirati aji yaaji njéggal la ci koo xam ne ci nag tuub na ak yeeyoo na ko aaya bii nag wàcc na ci ñi nga xam ne dañ daan wax ne ñun de julli nañ waaye ñun de woor nañ ñun de xaj nañ yàlla ne déedéet nag lu baax bu la ko nit defalee yow yaa ko war a wax waaye waroo wax lu baax loo defal diw ndax islam ni bëgg diw moo lay defal dana lu baax yow yaa ko war a wax waaye yow ni defal nit lu baax nag bu ko wax wala tasakkoo anfusakum moom nag moo war a am gole bu day nii wax ko doon di neexule waaye nag yow ki ko defal nag boo ko waxee da koy yàq laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal azaa buur ne gars yi dañ daan wax ne salaatu naa suñ julli ñun yàlla julli nañ de siyaama naa hajjana yàlla ne huwa moom yàlla ñu ngi koy nettali ahlamu aji xam na doo ko juree moo gën a xam bikum tukkee ci yéen jëlee naa si julli gi de is ansaakum ba leen di sos minal ardi ci suuf di bind seen maam aadama ci suuf suy keleng wala tiini laa si bind ci kay xanaa doo ko wane ko julli naa woor na wa isaa antum yàlla xam na ne ba nga xamante ni yéen ak jinnatu nekk ngeen ay mbéemul seen diini yaay di ko dëgg maagum seen diini yaay kii nga naan ko julli naa woor naa aj na lu muy jëriñ falaa tasakkoo bu leen seenalati anfusakum seen bopp bul tagg sa bopp loolu day ñu ci yéen lu baax la danga koy bàyyi moo tax ñu bañ xool yu nit waaye bu dee nag ci wàllu yàlla defal la lu xañ aw nit nag nga waxtaanee ko ngir sant ko kenn bañu ko nag waaw maa bi ni'mati rabbika fahaddis dëgg yàlla waaw yàlla nee na dégg nga sant leen ma la in sakartum billaahi la wax ne bu ngeen ma santee billaahi ma dolli leen kooku waxuñ ko bokkut ak ndamu la yàlla yemale fii nag ndamu la moo tax ndamu da yàq jëf yàlla ne falaa tasakkoo bu leen sellal anfusakum seen bopp tagg seen bopp ndax da la yóbbu ci yéem waaye bu dee nangu xéwal bi la yàlla jox nag reconnaître ko sant ko gërëm ko booba ne wax dëgg yàlla bàyyi sant yàlla kufrun la waaw huwa moom yàlla ahla mu aji xam la du man taqaa gisoo ku ragal yàlla xam na ko afaraayta saloma bi si waa joo xam ne tawalaa dëgg ñëwul si gëm yàlla mooy dafa mu tab ba nga xamante ni ayibal nañ ko diine ji mu ragal nag buggaleen yàlla ci ko mu tabloo te mooy ndeysaan polis bi mu xirata ne ko maa lay gàddul sa bàkkaar te gis nga li tax nga mu tab danaa jël alal jox la am na ñu ne Ousmane la waaye ku ay wax rek la ñu ne daal ku doon def lu baax la am na ñu ko tuddee Ousmane ku bon ka nag mooy wala inu mu xirata dafa bëri woon lu muy génnee asaka ndax daa bëri woon alal daa bëri woon lu muy saraxe daa bëri woon lu muy dimbali jaam ñi daa bëri lu muy dagg lu muy gàccee su ko gaa yi waxaan ne waaye li ngay joxe bëri na de mu ne ay yëfu ko waral damaa bëgg aljanna te damaa bëri bàkkaar te booy joxe sa bàkkaar day set te damaa ñàkk bëri lool maa bëgg ne wax dëgg yàlla rek ko ñettar ma dégg nga ñee nag wala bu ma xeete ñëw ne ko weddil yàlla soo weddee yàlla su boobaa xam nga multimilliardaire nga waaye maa la ëppale fuuf loo soxla ci milliard ma daal dina ko jox te itam nag sa bàkkaaru wedd bi maa la koy garantir xam na ne ko ragal mbugal la moo tax ngay déngi loolu daal soo ko defee ma joxo li nga bëgg de ñu ne déedéet kooku mu xaal la mu nekk ci Ousmane benn waaye la rek boo xam ne daf doon def lu baax koy nu mu xëy bu ko yàqal ne ko loo soxla ci ay milliards tey ma jox la ko rek da nga bay mu amat nii nga topp ak alquran buur ne afraayata solooma li si waaja nga xam ne dawalaa dëgg na wala si gëm yàlla mooy murtat na bañ ko ayibalee diine ji mu ragal nag mu gënal yàlla ci ko doon ayibalal diine ji ne ko maala garanti yenu la mu gënal yàlla te bu ñu demee danaa jox sama alal kasaa waaja ral yi wa ataa joxe xalilan lu néew ci alam bi ko tuddaloon xoolal rek ne wa aqdaa mu daal di nay baat bi mu ngi bàyyi ko ci suuf soo xam ne daa dëgër
altabiyatu mooy ardun zëlba ka sahratin tannahu aatul biiri nga xam ne yow liy gesteen boo ci excès sax kii commencé damm isaa wasala bihaa min al hafri kon ak daa mooy nay de waaye ji dañ ko waxoon sax moo du koo joxe mënoon ko boo ràññee ma jox la milliard waaye nay na ba mel ni suuf soosu te mënu koo gas waaye damay laajte nag ci garanti min aljanna ay loolu ndax nekk na moom wala mu xira dam xel mul xëy bi xam ëllëg xam lu fàddu ko huwa moom yuraamu gis ko ba xam ko waaye danaa laajte bu ko defee yëpp tamit muy xeenul xanu ca waaja asaabul axira billah wallahi laysa loo xel min al xëy bi te laa yéemul waasiratu bi sal uxra nit di def bàkkaar nga yéen ko de am bàyyi loolu lem ñu ne bax ndax dafa solowuñu moom gaa ñi dimaat nekk ci téere Moussa dimaat bi suufi Moussa nga nekkoon ci téere yonent Yàlla Moussa mooy Tawreet wala téere yi ko jiitoon wa Ibrahima ak suufi Ibrahim la si mi nga xamante ni wafaa matal na lañ ko digaloon wa isibtalaa Ibrahima rabbuhu bi kalimaatin fa atammahunna Ibrahima natt nañ ko examen nañ ko it mu admi Ibrahima moom wafaa dégg nga nekkoon na ci seen i téere ñoom riwaaya ba mooy allah tasiru du bàkkaaru allah tasiru du yenu waasilatun bakkan bay aji bàkkaar wisra uxra bàkkaaru beneen bakkan te saa du def bàkkaar du jël ko daal di ko xen ustaas doo ko déggoo li ngeen ko mën saxir déedéet lii lañ jàngoon ci suufu Ibrahima jàngoon ko ci suufu Moussa jàngoon tur yi njëkk yëpp de loolu lañ jàngoon de lu tax nu mu xenata nag di wax Ousmane wala bu baax kooku ne ko ràññiyee soo ràññiyee sa bàkkaar bi maa koy gàddu sa mbugal ma maa koy gàddu ba pare milliards yi nga xam ne yaa ngi ko doon joxe tey nag maa la koy remplacer am la ñu baax ndax foloo wuñu woon bi maa gis ne ko ne ci Moussa téere Moussa damay Tawreet ak téere yi ko jiitu woon wa Ibrahima ak suufu Ibrahim la si Ibrahima nga xam ne wa faa matal la lépp lu ko yàlla digale bu sa koo tànn dégg nga wa allah tasir ni moo ca nekkoon allah tasiru du wax du bàkkaaru du yenu waasiratun bakkan bay aji bàkkaar du seen uxra bàkkaaru beneen bakkan doo def bàkkaar mu teggi la ko définitif tegal ko koo xam ne def ko woon waaye bàkkaaru tasabuf nag danay am nga sabab lu bàkkaar bu def bàkkaar ba nga am ca nga sabab lu baax bu def baax ba nga am ca loolu moom dëgg la dégg nga wa an naka moom laysa nekkul lil insaani ñeel doomu aadama ila ma saa ngay leen jëf doomu aadama ji itam lépp loo xam ne jëf nga ko moom lay am de am na ñu ne an googu damiri sëndi la dégg nga an naka lay nit tey mbir yaa laysa nekkul lil insaani ñeel doomu aadama ila ma saa ngay loo xamante ne jëf na ko de ku gis damiru sënd nag lu yéeme lu garaaw lay doon waaye kenn du wax ne an naa nga mi ne dégg nga subaabu yettiiru di ko wax ci ñàkk solo an naka lay nit tey mbir laysa nekkul lil insaani ñeel doomu aadama ji ila ma saa ngay leen jëf bu dee lu baax yow la concerné bu dee lu bon yow la concerné wa ana sayyi'uhu naka jëfam soo ko yuraa xam ko gis àllaaxira waaye lii nag bokkutal li nekk ci alquran ak li ñuy jëfandikoo suufu Ibrahima suufu Moussa ak téere yi ko jiitu woon soo xasee faatu sa bépp jëf ju baax day dagg loolu nag uuteeg nit ñi tey masalan dégg nga wa ana sayyi'uhu laa ma saa suñ diine jéeg suñu alquran da ko weddi indi nañ ci fukki raddu ak fukki anam yoo xam ne loolu lay tekkale doomu aadama ji génn àdduna xam nga dem na nga daal di saraxeel ko dana ci jot doomu aadama ji génn àdduna nga saraxeel ko ixlaas nga jàng ko ay ixlaas xam moom jàng ko dana ci jot doomu aadama ji génn àdduna am kum jàngaloon koo ko jàngal keneen ba ku mujj jàngal siyaaba jënd ko fay fekk doomu aadama ji génn àdduna nga jàng ko ay istighfar ay tasbih wala nga julli yéene ko dana ci jot doomu aadama ji génn àdduna wucc fi jàkka wucc fi ab garab boo xam ne day meññ wucc fi itam jumaa ak lu mën ci doon xam ne lii yëpp dee nga waaye dina koy jox bu dee téere yeneen ci yàlla Ibrahim doomu aadama ji lu mu def moom doom mu la concerné seen téere ya def benn am fukk foofu doom la concerné am soxla ñaanal sa bopp ñoom doom la concerné xeetu maa wala ñoo am lii nga dee tiyaaba dina fekk xeetu yi rek ko am waaw nga dee tiyaaba dina fekk xeetu yi rek ko am moom la ñuy wax ne wa an naka day nit tey mbir laysa nekkul di insaan ñeel doomu aadama ji ilaa ma sànde la jëf na ko wa ana say yoon ak jëfam soo fa yuraa xajis na ko gis ci àllaaxira muy suuf toog daal di ko fay ak ci saaw fay la faa bu mat sëkk duñ ko wàññil ay xasanaatam duñ ko yokkalit ay sayyiaatam dégg nga wa anna ilaa rabbika wa anna booy jàng wax boo dee ina nag istisnaa wa anna ilaa rabbika dégg nga naka
jëm ci sa borom al muntaha delluwaay gannaaw boo faatoo kenn ku ne mu fay la wa in xayran fa xayran wa in saran fa saran wa in kaana amaluhu xayran fa jisa xayran wa annahu naka yàlla huwa moom ak xàkka mooy reeloo ku ko neex dégloo ko wa ak kaa mooy jooyloo naqarloo ku ko neex de yàlla bu ko neexee léegi nga ree ngir tool bu nga defal bu ko neexee léegi nga jooy de ak a caaxaay wa annahu naka yàlla huwa moom amaata mooy rey ci àdduna wa an yaa mooy dundal te bar sax te yawmal qiyaam dekkal de wa annahu naka yàlla xalaqa moo bind zawjayni ñaari xeet asakara moo bind góor wal unsa ak jigéen ñu fa toqentel ma niiw isaa tunnaa ndem tur na ko ci lu mu jigéen wa ana alayhi ba tey wa ana alayhi moo gàlloo nasata ak sos am ñu jàng nasaata ñu jàng nasata bil maddi wal qasl nasata ak sos luxraa bu mu jigéen yàlla moo gàlloo dekkal nasatul uxraa mooy dekkal de wa annahu naka yàlla huwa moom axnaa moo doyloo ci alal ku ko neex wa aqnaa moo riisloo aqnaa mooy néegul da nga dem koo xam ne néegam wala saalam néegul ba ay million lay jox te yow ne sant néeg boo fa demee lu mat junne sax nit ku fa def yàlla mu ne maa riisloo moo ñàkkuloo wa annahu naka moom yàlla huwa moom rabbu siiraa mooy borom biddiw bi ñu tuddee siiraa gis nga de yàlla moom mu suuratu yi di waaw di waaye nag siiraa dafa am secret bu ci nekk dañ ko daan jaamu def ko yàlla boo xamane ne mbindeef la comme yéen te mbindeef duñ ko jaamu man maa moom biddiw boobu tudd suuraa pourtant moom suuratu pourtant moom ndeysaan ñu leen biddiw yi waaye loolu mooy secret ba de dégg nga xusaata ci arab yi ñooy ki njëkk yoonal ndeysaan daan ko jaamu seen sang ya de dégg nga ñu daan ko daan tuddee aboo kafsata waaw wasaani mooy shira al xumaysha dégg nga dañ ko daan jaamu mu ne nag ndeysaan biddiw boobu ngeen jaamu mun nii maa moom biddiw ba kon jur ngeen di ko jaamu dégg nga waaw buur ne yàlla mooy rabbu shira de wa annahu naka yàlla ahlaka moo halak haat al ula bay aji dik dana haatum ula muy Huud wa ila haadin aqawmu hoodan mooy haatum ula ñu tudd nii nit ñoo ko gëmoon di ci des it ndeysaan ñu alal leen buñ ne haatum uxraa mooy saali nag Samuuda mooy xeet ba de wa ila haadin wa ila Samuuda aqaahum saalihan buñ ne haatum ula mooy Huud buñ ne haatam saani mooy saali wa Samuuda ñun ñoo alak Samuud mooy famille bañ ko yónnee muy jiite yonent ba mooy Saali dégg buñ ne nag haat al ula muy Huud dégg nga wa ilaa haadin aqawm hoodan haat muy giir ga yonent ba mooy Huud Samuuda muy giir ga yonent mooy Saali kooku mooy haatam saani de wa Samuuda ñun yàlla ñoo alak Samuuda danañ koy soppi nag bu dee dañ cee namu turu seen papa ja duñ koy soppi nag bu fekkee dañoo xalam giir ga bu fekkee giir ga lañ xalam malaay suñu ko de comment abaqaa yàlla ne desul ma kenn desul ma ci ñaari bu kenn ñëpp alal naa leen wa qawma booy jàng war si wa qawma nuuhin dégg nga ahlaknaahum dégg nga wa qawma nuuhin ñu nit alal nañ leen de dégg nga wa qawma nuuhin ñu nit alal nañ leen de dégg nga min qablu njëkk nit yi aat ndax ñoom ak aat ñoom ak nit yi hóol yi innahum naka ñoom nit yi noo kaanu nekkoon nañ ñoom aslama ñoo dàqoon a tooñ wa atqaa ñoo gënoon a beew dàq fittirlu de xam nga lu tax seen yuntu ba dafa yàgg ci ñoom lool fa labisa fiihim alfa sanatin ilaa xamsiina aaman yëpp muy xoote dañ ko daan jàpp di ko dóor ba jàpp ne dee na mu sànni ci sën ba mu xëy di cokoti commencé di woote waat moo tax ñu ne aslama waaw ndax dafa yàgg ak ñoom ci dóor yaag militaire ga dégg nga xoolal junne at yoo xam ne juróom fukki at rek moo neex ci ñun moo tax ñun xanaa de duhut ne leen dund fa manqué junne at déedéet arab bu ne sanatu mooy at mu naqari bu ne am nag mooy at mu neex waaw dégg nga alfa sanna ilaa xamsiina am mooy at yu neex yi wa at xaa ñu gënoon a beew de wal mu defi kata ak muy bis tëkkiye mooy nit ki lóot jàng ne léegi jibril ñuy jël mbagg may dugal ci juróomi junne dëkk bi tëkki ko waa ngi aji daanu ci suuf fa xasaaxa daañu muur leen ci ay doj mooy ñe dëkk doon ci dëkk ba maa xasaaxa mbir mu màgg mu tigloo ma nga xam ne muur na leen fa jaal na alayha saabiliha waam taal jaati nañ ci jirin fa bi ay aalaay rabbika ana ban ca tooli borom seen yi aji teg tal ñun wiital ni yàlla asubi kàttan te tamaraan ngeen ne dégg si kër doomu aadama ji wala nga di ko weddi waay xaasa maama ñii nasilul awaate kat la mi ne nusul bokk ci waate kat walaay da way njëkk yonentu la communauté yëpaasoon waay asifati jege si na nag laa sifati yowmal qiyaam de yowmal qiyaam moom jege si na lool ndax lu tax démb moom du ñëwaat suba gën a ñëw
te Muhammad bokk na ci mandarga ya ñu ko yónnee jóge si na de laysa nit ku laa bi ñeen taxaw yawmal qiyaam min duunillaahi ku dul yàlla kaasifatun bakkan bay aji wuññi ko lay jigaa li waqtihaa ilaahu fa afa min aatal hadisi ndax waxtaan wi le tey jibo na ngeen di yéem waaw damay laaj ndax waxtaan wi Muhammad yi waxtaan di alquran da ngeen ciy yéemu ba tax ngeen di ko weddi watat xakkuuna ngeen di reexoo ak a saboote bi waxtaan ah dégg nga war xaw fii laalakum taxlubuuna wala tat koona du ngeen jooy su ngeen déggee Muhammad di jàng alquran ay dëgëral ni ne ak i bëttum wa antum tamit ñun yéen saami doona ngeen di way fo di sàggan sàkkuwu leen sax xam alquran sàkkuwu leen di tiyaabu texe ëllëg ngeen saami doona ngeen di way fo boo guddoo si juutal leen leen ñaan yàlla ñi nga xam ne moo leen bind waay boo guddoo jaamu leen yàlla suratu xamara ngoog moom Makka la wàcc ay aayaam juróom fukki aayaat juróom la ay baatam nekk nañu téeméeri baat dégg nga ak ñeent fukki baat ak ñaar ay arafam nekk nañ juróomi bu mu ne wala xad yasarna wala ay jàpp nañ alquran ñu sikki ni mokkal waay ak ñu jàmbara alquran mokkal faa ñu dëkkri ndax am na aji waaru mokkal alquran waay xoolal tawreet ñeent ko mokkaloon xoolal alquran nag bu ma dëkk bi de bu ma Sénégal waaye àdduna bi Moussa mokkaloon na ko Insa mokkaloon na ko Yusuf mokkaloon na ko Useyru mokkaloon na ko ñii rek ñoo ko mënoon a jàng ci sëru xal bi faa na sëru xal bi mooy tari alquran ñaata bi yàlla ko mokkal faa ñu ma dëkkri dégg nga kasabat weddi na ba tey ñu jigéen ko haadun haat sinin tuma mooy xóot ñu mbugal leen fa kay fa kaana fii mu naka lay nekkee xasaa bi sama mbugal woon na suuri ak sama waaraata dina wàcc waayam waaw mbugal ma lan la mu ne inaa naka ñu yàlla arsal naa xiirtal nañ xalim seen kaw rihan caluweer sar sëriñ ba aji tar ji rit yi fii yow mi na sa nësin ci bisi gaafia bi ñu tuddee ayaamu sóom jë un idewun mustaminun di aji continuer gaafu ga wala dëgëral ngelaw la alal ba la commencé ndeysaan ba talaata ja mu soog a jeex de salaata la samaniyata ayaami musoomun fasaran juróom-ñetti fan la ndeysaan de dégg nga ñu daal di leen alal de mustaminun di aji sax di continuer gaafu de tan soxo di guddi moom ngelaw la anaasa nit ñi de da ngay taxaw mu ñëw guddi la di guddi garab ya di leen maasale dem suul leen ca beñ ba ñu ko ne dégg ne lu yombee maa ngelaw ñëw daal di leen dindi rek ñu tax ñëw seen kaw kaanu mel ni ci ñoom jaatu nax liin datti tàndarma la ñu mel ni garabam ndaa jàmm bu guut ak soto bu guut xam nga ñoom dañoo réyoon fi seen bëri yi nekkoon ndaa rey bu kilo woon moo tax yàlla waxee noonu dañoo réyoon de kaanu mel ni ñoom bañ daanoo dee jaatu nax liin datti tàndarma la mun taxirin bay aji buut waaw tàndarma boo xam ne daa buut mu ne noonu lañ meloon de dégg nga waaw dégg nga waaw mun taxirin boo xam ne aji buut la de xoolal yàlla ka annahum ahjaasu naxlin munqahirin waxul munqahiratin dégg nga ahjaasu naxlin xaawin mu ne xaawiyatin xaawin wa sukira huna wa usbita fi alxaqatu da koo jigéenal fii nag moom da koo góoral naxlin munqahirin waxul munqahiratin waaw fële mu ne ka ana ahjaasu naxlin xaawiyatin waxul xaawin dafa sàmmante riwaayatul xaasil alquran ay riim la su ko riimu toon rek day yàqu riim bi dem mu yàqu nag moo tax mu ne munqahirin te waxut munqahiratin dégg nga loolu la mu yàqu dafa mu safaanoo wa nusuri di nusuri yëpp boo seetee raay abasaran yëpp raa lay riim bi la mu yàqu nag moo tax mu ne munqahirin te waxut munqahiratin fa kay fa kaana yi mu naka lay nekkee xasaa bi sama mbugal wa nusuri ak samay waaraate def wala xad yasarnaa wala jàpp nañ alquran sikiri ñeen waaru paa ni mu dëkk ni ndax xam naa aji waaratu waaye ci alquran te sama weddee ci na sa moo dëkk nusuri waaraate kat ya benn yonent boo weddi ñëpp nga weddi moo tax mu di ko jëm xoref de fa qaalu ñu ne abasara ndax di ndéef ndax danañu topp listixaar la ndax dañuy topp basara ni ndéef dégg nga ni naa comme ñun waaye leen ngay kenn te tabiu ndax dañ ko topp dégg nga man suubun ala istixaar dégg nga ndax nañ topp basara indee ñu naan boo xam ne bokk na ci ñun rek di benn waa ji bokk dëkk bokk kër waaye dañ dee génn nga tëjoo ndax dañ ko topp ñun ñuy mbooloo ñun comme ñu juum di loolu doo am de inaa naka ñun istan buñ toppee benn waaye bokk si ñun la fi taa ñu nekk leen ci réer wa suhóorin ak daan rot ñu xam ne dañoo naat de ñun ay dof lañ suhóor mooy junoonu ulqiya ndax dana sànni ndax dana jegale nu ko wax ulqiya ndax dana jox asikru wahiyu xàll yi tukkee ci moom yonent yàlla wóor saali ndax danañ ko jox ndeysaan wahiyu
dégg nga sikuru xaali yi tukkee ci moom it bay naa suñu diggante ban bàyyi loolu woo moom ka saabul kàccaakoon la ak si ndey réeru nganu di aag di yaa ngi naan yàlla ko yónni sa yéli mën a xal si na ñoo xam ne xaddan ëllëg ci àllaaxira man ñu ka saabu ana kan may kàcc kàcc ba al asiru ana kan ñu kii réeru de ndax saa yu ak ñoom lu may def dinaa ne ko ñun mursilo naqati aji yemal giléem laa mu bàyyi ko ci benn doj dañ ne ko léegi daal bala ñu gëm ne yonent ba lii aw doj la dañu ne hëmb ni giléem di hëmbee ak jigéen ñoqi ni jigéen di ñoqee ak giléem génnee doom joo xam ne nag xasraa waqraa jofa ñu ñoo bon génne giléem goo xam ne ni yaay ji lay toll ca karaw gaag ci biir baax ca ak ba le tis si taay ni yaay ja te nag aw doj sax nañu wax ne na ko génne ñu ne kon baax na su ma ko defee da ngeen gëm ñu ne ko waaw boo koy def ñu gëm mu ñaan yàlla giléem nga ñoq génne giléem goo xam ne doom joo xam ne comme yaay ja la mel mu ne nag giléem kii nag gannaaw gëmu leen bu ngeen ko laalee seen bakkan fi lay faral naaqat isaroo naaqatalaay suqayaa naaqatalaay mooy isaroo naaqatalaay istisaar moo ko desal buur ne wala kasabar ya dina sàmmoodu inaa naka ñun mursiloo naaqate ajeebal leen giléem ndax ñoo ko laajoon kéemtaan fi nattan giléem nga mbir muy nattu léew ñeel ni ci saali fartaqib fuglu leen yow saali mu ñel leen wastabir mu ñel nag la nga xamante ni moo leen ne na la jot fekkee laal leen giléem nga lu mu leen wax wa nabium soloo leen ne leen anal ma anaka ndox mi xismatun lu ñuy séddale la bay xismatun maanaam maqsuumun lu ñuy séddale la bay num diggante giléem gi ak nit ña laxaa sirbun wala ku sirbu yow mi maaloomi bu tayee ngeen naan giléem nga si yoon ci ceen ba ak ndox ma boo légee ngeen bàyyi ko mu dëngal teen bi naan ko ba sot ba ban jeex bu leen neexee rek naan waaye dara nekk ci waaw bu leen ko rek moom la yàlla ne wana bi mu soloo leen amal ma ndox mi ismatun lu ñu séddale la bay mu seen diggante bu tayee gi leen di naan bu ëllëgee ngeen jëfandikoo kullu sirbin dégg nga dépp wàll nag ci ndox mi mu tadarun lu ñuy teewal la teew ñu tam seen bis de ginéem bi itam bu gisam jotee mooy teew bu leen ñëw di ko sonal de gars yi ne waaw d'accord nañ ñu toog ba ci kanam daal ñu ne ñu sof nañu de bu tayee ginéem gi xëyaante ay nit ñu ko def de nañ ko rey fanaa daal daal di joxoor saa yi bu seen àndoor ba gën a taxaajo xudaar ak ndaama la woon doomi njaay la woon ngorokat la woon lépp daal day war a kumb waaw bu si ne rek day war a kumb de dégg nga ndaama la woon ngorokat la woon dégg nga waaw moom waa xudaar de yonent bi ne nag imaam Aliyu est-ce que xam nga asqal awwalina mu ne ko allah wa rasuluhu ahlan mu ne ko ki la joon giléem ak yonent yàlla saali kooku mooy asqal awwalina ci gën a texe si njëkk ña mu ne ko ndax xam nga asqal aaxirina mu ne ko déedéet mu ne ki la nama ray si kon keroog la Aliyu xam ne man nañ may rey ndeysaan Abdurahmaan ibnu Muljam benn jigéen moo ne ko dafa dem dugg ko topp ko lool bëgg ko takk saa bu demee ndaw si naan taw ko ndaw si ne ko daal boppam imaam Aliyu dégg nga soo ma ko joxee jox ma junni dinaar ma may la kàddu nga takk loolu tën bu seet mu dem rek tëdd ko sa jàkka ji imaam Aliyu ñëw rek mu ne ko xati di ren di mu dem nag ndaw sa jox ko ngant buur ne dégg nga xudaar nag ndeysaan may ki ko rey de dégg fatanaa daw bu ko defee daal di joxoor saahibu moo tax jigéen war rek fanaa daw daal di joxoor saahibu mu seen àndandoor ba te mooy xudaar pour na ko rey fataxataa xudaar dafa jëkkali koo jaasi jë ba xaqara mu daal di la giléem nga waaye ñu ne nag arida bi kufri kufrun wataqoo fi ne tan laa tusibanna llaziina zalamu minkum xaasatan ndax ñoo ko woo waxtaan ak moom dik ko lañ koy dik jël jaas ne ko am rek moo tax ba dee di ñëwee fa damdama alayhim rabbuhum bi zambihim fa sawaa kenn si ñëpp a dee de dégg nga fa taxataa daal di jëttali ko moom ko daal jaasi je fa xaqara mu la giléem nga bu ko defee nag ndeysaan fa kay fa kaana xoolal nag lay nekkee saa di sama mbugal ba nusuri sama waaraate ndax tàbbi tàbbi waayam de ñetti fan lañ ko tekkee ginnaaw nag ñun yàlla arsalnaa xittal nañu xalim tukkee ci ñoom sayhatan ak xaacu waaye datan ngay génn fa kaanu ñu mujj nit saalihu ya ka asinin muhtasar mel ni ñeg buñ bët ka asinin muhtasar mel ni ñeg bu ñàggi de yàqati ñeg léegi muhtasar moo war a nekk mu daaf ni waaye nag ba tey riwaayat xaasin moo tax fa xaqara dégg nga muxtadarun alquran yi furin la wa nusuri léegi nag bu noonu dégg nga muxtasaru kaasimi riwaayatu xaasin day yàqu mu mel ni ñeg bu ñàqi wala ñàggatim ñekk
waaw noonu lañ mel de wala qad yasarnaa wala ay jàpp na lañ alquran li sikkiri ñeel waaru faal ñu dëkk ni nga xam ne aji jàng ko di lu ko waaru waaye te sabat weddee ci na xawmu loo tin dinu suri wala te kadee benn yonent boobu wedde ñi ko nga yonent tax ñoo bokk benn mi ñu wate inaa nag ñun yàlla arsalnaa hebal lañ ci tël nañ xalim ci ñoom asiban ngelaw loo xam ne day rëji di sànni ay dëkk ñoom taw daj daal da leen xala gee de illaa aala lootin ba des waa kër loot Luut moom kenn ko gëmoon ak ñaari doomam yi ak ñu ne ak seen ñaari soxna bu ko mooy kenn gëmu ko woon moo tax Luut ku sonnoon la ilaa aala lootin de jabar ji sax jële bokk di ina musiba ma asaabahum waaw najeenahu musal na leen bi sahaari waxtu bu njël la woon dégg basri bi ahlika bi qitin min al-layl wala yaltafit minkum ahadun ila imra'atika ina musiba ma asaabahum ina moo yëg musiba suba gaa njël laa moom de buur ne ilaa aala looti ñoom duñ dee na geenaaw musal nañ leen bi saali waxtu njël de dégg nga dañoo tukki dëkk ba ñoom ni matan bi muy xéwal ak xéwal bi ngeen naa tukkee bu ñun yàlla ka saalika kenn góogale fay ñu fayee niti lool na si la ñu fayee man sakkara képp koo xam ne sant na ba sant sama xéwal ba gëm mu ama topp ko kooku mu koy fayee mucc ak jàmm de wala xadan sardoum billahi woo ragal loo xoon nañ niti lool parce que tanaa suñu mbugal ba taay waat nañ leen ba sonn de partamaaraw ñu daal di werante daa gante ka weddi bi nu suri waaraate ka de wala xaraawa do sakku nañ sax de xan day kii gëni luulie pour mooy ak ñoom def ak ñoom luut yi ngir seen ak bon bu jigi dayoo xam na ay gan yoo xam ne góor lañ ñu ñëw taxaw ci buntu ba di melestiku naan kii rafet na nangam de jabar gi nag moo ko daan wax saa bu ngeen gisee ma taal sama pour bi rek jàpp leen ne loolu am na ay gan ginnaaw laa day di faatat dooni ba tamas naa ñu yàlla ñu far défensé ak yu ñu seen bërier jibril ñëwee jël laafoo daal di ko sànni ci seen bërier ñun ñëpp ñu daal di seen bërier raaf mel ni ndeysaan amatul sax fet ñu ne waaw nii loolu am na njabarkat de nii loolu am na njabarkat de ñoo leen ko soo koo mos leen xasaa bi sama mbugal wa nusuli sama waaraate dana wàcc waayam wala xat sabahum njëlu nañ leen wala xat sabahum xëyal nañ leen bukratan teel suba muy fi di xëy bukratan njëm xëyal nañ leen bukratan teel suba teel daal ñu def seen lu bon dégg nga asaabu mbugal mustaqim mu sax dàkk jokkoog mbugalam alaxira ñun ci mbugal ma ba ba ñuy attee dugal leen safara du ma sa dagg de ñu ne ko soo ko mu feen asaabi sama mbugal wa nusli sama waaraate wala xadee sax naa wala jàpp nan nañ alquran li sikiri pour mokkal faal ñu mu dëkk li sikiri pour waaru faal ñu mu dëkk ni nga xam ne aji waaru waay aji mokkal alquran wala xad jaa demal na a jaa dana firi dikki dana firi dem ala firawna ñun firawna mooy nit ñi àndoon ak moom anusur waaraate kat ya yéen ci wàllu Musaa Haaruna ngoo waaye gëmuñ kese boo weddi nañ ba ayat naa suñ juróom-ñeenti kawteef kulli yëpp lañ weddi yama joxoon Musaa weddi nañ yëpp de ba aqas naa mu jàppee leen buggal ak sansi sin comme jàpp ak aji am kattan muqtadirin ku man lu muy def te du yërëm ku bon ak kufaarukum ndax seen weddi yàlla yéen kufaaru Quraysh yi Muhammad wàcce alquran ci yéen xayrun yu gën min ulaa'ikum ak ñii may jàng ci saar wi damay laaj yéen kufaaru Quraysh yéen a gën nitu Nuux nitu Loot nitu Saali hatta nitu Muusaa min ulaa'ikum mu tuddal leen la ko doy noo ba ci fii pourtant nag ñu bon weddi ay yéen ci ma bëggal leen yéen ngeen weddi ci gën téere bi gën dëkk bi gën moo leen bëggal yéen a gën a bon ne ndax yéen weddi moo gën a baax téere bee gën a baax waaw ak kufaarukum ndax seen ak weddi yéen kufaaru Makkata xayrun seen way weddi yàlla xayrun min ulaa'ikum ñu seen am lakum ndax day na ci yéen kufaaru Quraysh baraatum ak dañtelu ci mbugal ci subur yi ñu bind ko ci téere yu njëkk ya laysal amru kasaalik yéen ñëpp a yem yéen sax yéen a gën a bam gaañ ndax ki ngeen weddi moo gën a for ñëri am yaa xooloona wala dañuy wax ñun kufaaru Quraysh ñun ni ñun jëmoon am mbooloo lañ muntasirun ñoo xamante ni dañuy dimbale ci kaw Muhammad ñun daal dañuy dimbale ci kaw Muhammad ñun daal bu ñu sotee Muhammad rek ñëpp fi mu dimbale ñu loolu ngeen bëgg wax ngeen a am doole daal ngeen bëgg a wax ba tax yàlla mënu ci yéen dara baax na sa yun si mu xalsis naa mabbu jëmu seen ak mbooloo wuyu wallu na ñu joxe na dibaara ganaaya ñu màggu leen xare Badar dimbale rasul ci seen kaw te yéen a waxoon ne dañ leen dimbale ci kaw Muhammad waaye Muhammad leen dimbale seen kaw xare bu njëkk ci islam ñu rey ci ñoom juróom-ñaar fukk jàpp ci ñoom juróom-ñaar fukk bal bàyyi loolu asaatu yawmal qiyaam maw'idu mooy seen rendez-vous nag ci ma leen a buggal te wa asaatu yawmal qiyaam buggalam addaha moo gën a jommale nag waaw addaha moo gën a fuuf addaa moo gën a màgg naddu mooy jommale wa amrutu moo gën a wex fuuf ci mbugalam àdduna fii du dara ci yéen innal mujrimiina koy wedd yàlla yi di daal ne aji nekk leen ci xalaku ci rey yow ma Badar ci àdduna wa suurin ak safara wuy tàkk suurin gëléb daf la woon kii nag suurin safara wuy tàkk de alquran maanaam firi maanaam wa suurin safara wuy tàkk ci lañu jëm ci àllaaxira de bis boobu maanaam mooy yow yushabuuna bis ba def na jiri leen fi naari ci safara àllaa wujuhihim seen xar kanam ya
Anas dafa ñëw ne ko Muhammad yàlla nan lay doxloo xee yi biiri ci safara ci seen xar kanam yëm soo na wala wujuuhi mu ne ko yàlla ma leen doxloon ci àdduna seen i tànk bu ëllëgee ñoom xar kanam la ñuy doxee ci biir safara yéeféer bu ëllëgee ndeysaan seen xar kanam la ñuy doxee safara de yow ma gis xam bis ba def nag diri leen xala leen safara ala wujuuhi seen xar kanam ñooy leen suuf koo mos leen masa saqara mosak lakk safara bu ñu tuddee saqara mooy jahannama inaa naka ñun dégg nga bind nañ ku lu seen lépp la xalaqnaaw bind nañ ko ba tey si xaal la inaa naka ñun yàlla bind nañ ku lu seen lépp la xalaqnaaw bind nañ ko bi qadari ni yeemaale ko fii si taay amul leen luñ bind mun loomaate wala mu sooxe bët yi dañoo yem tànk yi dañoo yem xataa ndox mi may taw ren mun laa tawoon 2010 mun laa taw 2030 sama lépp daa yem dara loomaate wut wa maa amrunaa def suñu mbir ci dara nag buñ ko namee amal illaa ka waahidatin dara dégg nga benn yoon day lu mel ni ki benn baat mooy leen kun fa yëkkul dégg nga wa maa amrunaa def suñu mbir ñi ëllëg buñ ko namee amal illaa dara yoon waahidatun benn kalamil basari kenn génne ko gës mbir buñ nar a amal ci àdduna su boobaa mu ngi mel ni xafa xippi mooy kun fa yakun bi dooni kaafin wala noonu ci laa koy amalee wala qad halaknaa walaay xalak nañ asiyaakum ñu mel ni yéen ci wedd yàlla wala ñu leen gën a rëy ëpp leen alal fa hal min mudakkirin ndax am na aji waaru ba gëm yàlla gëm Muhammad wa kullu shay'in lépp la fa aluhu loolu def nañ ko ñoom jaam ñi nañ ko bind fi suburi ci téere yu njëkk yi ñu leen naat téere bii de waaye téere yu njëkk yi dafa day la wóor ma puus ba yomal xiyaam kenn ku ne la nga def bind naa ko ci téere Nuuha téere nit ñoo fu ne daal bind naa ko ba nga xam ne lu ma tëdd ca wa kullu shay'in lépp la faaluhu loolu def ngeen ko yéen jaam ñi dañ koo bind fi suburi tukkee ci téere wa kullu saqiin lépp lu ndaw bind naa ko wa kabiirun lu màgg moo xam jëf ju baax te ndaw bàkkaar bu ndaw bu màgg bind naa ko waaye bindu naa ko laa bëgg a wax mustatarun lu ñu bind la ci lawhul mahfuus innal muttaqiina naka way ragal yàlla yi fi jannaatin aji nekk lañ fi tool wa naharin ak i dex anhaaru min labanin anhaaru min xamrin